Ndiaye am na lu jànq yi waxoon démb ma jox la ko. jox ñu. ñun association jànq yi surtout ñi nekk plateau ak jànq ya nekk Liberté 6 ñun ñoo lay wax ne la dañoo bëgg jëkkër yi ngay utalaat nga utal ñu ci ndax ñun macha allah ay jigéen lañ mel nañ la ñu war a mel jekk nañ te set nañ te lu jigéen di toppatoowee boroom këram bu nekk rek daaxuñu ñu ko mais lan moo tax léegi Sénégal duñu takk cas social léegi xale yu góor yi xam nga lu ma soof ci ñoom ku ciy ñëw naan la daf lay ngorosi wala daf laa bëgg a takk xam nga la lañ njëkk a laaj ci loo yëngu moom góor gu la koy laaj mbaa bu la takkee dina la yëngalal say soxla ndoy góor gu lay laaj ci loo yëngu du la yëngalal say soxla dañoo bëgg nag nga wax xale yu góor yi wax ak waa Sénégal xam ne ñun ci réew mi lañ dëkk doomu réew mi lañ ñoom daal buñ la gisee nga xëy gàddu sa saak dem di liggéey duggoo ci oto wala duggoo ci yenn endroit yi lix yi buñ la gisee daal nga dem summeeku sol sa tëni di fóot wala ngay bombi karo dañ naan kii cas social la kenn du la xool ak noo mënti mel te ñun pourtant manqué wuñu dara xañ na liggéey boobu ñuy def yàllaa ñu ko nattoo rek ñu koy def mais du suñu yaafus du suñu manqué dara lu ñu manqué yàllaa ñu ko nattoo rek ndax amaana ay jéeg ak ne faax ci seen kër wala ay jéeg ak ne faax ci seeni 4x4 toog di ko dawal di la romb gauche à droite amaana fa ñu jaar nañ fa fii gis nga ku yàlla dimbali doo nga fi nekk damaa bëgg nag sama xalaas bi nga jàllaleel ma ko nga wutal ni ngay wutalaatee jëkkër xale yu jigéen ñi nekk France ak ñi nekk Espagne ñun ñi nekk Sénégal gi di bomb di karo wutal ñu jëkkër dañoo bëgg a sëy comme ñëpp wutal ñu jëkkër sama xalaat sama soxla bu leen ma ko xeebal cas social yi si boppam dañ cee sonn ku ñëw naan ci loo yëngu ñun li ñu war a ña nga ca xëy ñu wàññi ay potoy lamp xëy ñu toog si buntu kër yi di naan ay attaaya xëy ñu di ñaanaatu wala ñuy def lenn li ñuy def liggéey la comme liggéey yëpp li ñuy def dara nekku ci mais ko wax mu naan la cas social ba kañ la ñuy sëy góor yi ci boppam nañu takki ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel te bàyyi tàppet ñu tàppet seen jabar yi te xam ne ñun jéeg ku ñu takk xam ne takk nga jéeg pire. waaye te mérite. fort na. mooy mérité na salaire. waaw Aliou Ba yaa ngi ci. yaa ngi ci li nga yàqoon biig yëpp yaa ngi koy defaraat. non non xam nga dem na absenté. technicien da ngaa war a di topp animateur. da nga war a am ngéwal waaw ci sa yaram. koy topp da nga war a dégg. ndaw si nag am na lu ma ci dagg nee na ma njaay la nopp. njaay man yow mii wax naa la ko démb. yow da nga maa tooñ. xam nga lan la. da nga maa tooñ mu xamee njaay daa nekkoon këram am jànq. da nga maa tooñ. jànq bi defar kër gi ba mu rafet njaay di nelaw jànq bi dem jël mbaaj ma sàng fekk ko fa di ko sàng. dugg ba ci néeg ba fekk njaay tëdd mu koy sàng njaay xëy gis waay ndaw si di ko sàng mu xëy suba dàq ndaw si. dama baan. dama am sama benn ko may sansam nag. baan dama am sama benn waajoo xam mu ngi may dégg. bàyyi na la ak yàlla. ah bàyyi na la ak yàlla. baan dama am sama benn waajoo xam mu ngi may dégg. waaw mais mënu ma wax turam. dafa wàcc këram. ñu indi ko ku bees tàq. bi jànq bi dee fomp. ba wan waaj ginnaaw waaj dafa woo soxnaam ne ko kii na génn kër gi mu ne ko tax mu ne ko bëgg mu benn problème na kii génn. mais da ngay daw seytaane. da ngay daw seytaane mais moom nag. waxaaleel na. pas seulement jànq de. mais ñi liggéey nekk ci liggéey yi nga xamante ne ji. góor ñi dañuy jàpp ne mënaluñ seen bopp. gis nga sëy. du alal. ñaar bu ñuy dencante dañ lay wax ne la. ku góor ki. ku ji maanaam na bu mu xool poosu ndaw si. ndaw si bu mu xool jikkoom. na bàyyi jikkoom ànd ak ku góor ki ci jikkoom. waajit na bàyyi poosu ndaw si ànd ak poosam ànd ak ndaw si ci poosam. donc buñ di xool jigéen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw wala mënewuñu gan. tax ñu naan leen ay cas social la. cas social la ñeen woowee voilà yooyu noonu day compliqué. ñoom Babacar Fall dañ naan la duñ takk benn cas social. te gis nga nag li laal ba nga wax jànq yi lii baax ci kër yi ñoo ma de. mais ñoo dàq sa yow. waaye yow dama ni la de laa la bëgg a xam. mais yow ñooy togg ñooy yàq ñooy bale ñooy fomp ñoo la mën a lijjanti mais ñoo dàq sëy. mais koo ci fayul mu dem yoonam nag de. waaw c'est très normal. waaw mais nag bu ñu demee ci sëy laa wax ci cadre sëy foofu amul fay. ah Baba da nga nekk ci pexe nag. non non di jeeg ju bari mer nañ ci li ndaw si wax de. li ya tax sa sama idée man bu ñuy waxtaan fii duma ko bëgg joxe parce que maa weex donc. waaw lépp dañ naan man la. waaw mais sama idée laa joxe man ni. waaw mën nañoo sëy nañ leen bàyyi xel. waaw balaa ma fi wax leneen. nañ dem ci xalaas bi ci topp. waaw mais moom moo gën de. waaye tam nga am soxna nag mu lay jël xeetu jànq yoo xam ne saa ay jànq yoo xam ne ci kër moom ay xool am na ay jànq yoo xam ne ci kër. non c'est que ñooy sunu yàpp soxna yi ñooy def exprès di jëlee jëndal yi xeetu jànq. am na ci ay borom kër yoo xam ni
jël jànq bu mel ne yow war a fay seen jànq ñaari salaire. waaw am na ci ay borom kër yoo xam ne weer bu deewee. waaw dañoo war a fay seen jànq ñaari salaire. ndax jànq bee leen benn bi liggéey gi muy liggéey ci kër gi. waaw beneen bi yërëm buñ ko war a yërëm nañ dem. ci classe bi en tout cas ñoom dinaa leen invité fii ñu def thème de la semaine jànq yëpp laay woon ñu teg toog fii ñu def thème de la semaine ñu wax li leen met ci dëkk bi ak lu tax gars yi duñ ci jël. acca waaye dañ ci war a jël waaye toog jànq bi fobeere nga koy catal rek.